asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi nga xam ne dama leen a tuddee ay pèlerin maanaam pèlerin yi nga xam ne maanaam dañoo ñëw màggal si maanaam du ñu ay taaliba yu ñëw Touba rek mais ay pèlerin yu ñëw ànd ak Serigne Touba di ko màggale boromam ñun ñëpp maanaam ñaanoon nañ ko daaw suñu borom def ñu fekke ko ren yal na yàlla suñu borom moom mi nga xam ne dara taw ko ci barke Serigne Touba. mu defal ñu ko ñi fi daje ñëpp fekkwaat ko ay at yu bëree bëree li ma leen di xamal mooy maanaam lu baax maanaam nit bu ko jógtee di ko def te muy dëgg ci moom maanaam yàlla da koy continuer di ko ful at mu nekk muy gën a neex te ku fi jaar rek xam nga ni maanaam daaw neexoon na wante yaakaar naa ni ren moo ko dàq waaw te ñoo ngi ñaan yàlla yeneen at yi ñëw maanaam di continuer di def noonu ndax maanaam yàlla suñu borom moom moo ko dogal kii nga xam ne nag mooy ndey mbil gi di sama rak mën naa nekk sama rak may nijaayam mën naa doon léppam muy Papa Thiam fii ci këram la ñu nekk di fi màggal yàlla def ko mu soob ko mu neex ko ak bëgg Serigne Touba ak bëgg Sëñ Fallou mu jaral ko lu ne ba nga xam ne tey jii mbubu rek bu ko dese woon dana ko jaay dugal ko ci màggal gi mbubu laa la wax dana ko jaay def ko ci màggal gi def yaramu ne di daw ci mbedd man loolu lu ma leer la ndax xam naa ni bëgg Serigne Touba gi ne ci moom ak bëgg Sëñ Fallou gi ci moom man duma yàlla de ak xër xam nga nit day bëgg ba pare xër moom dafa bëgg ba pare xër maanaam bu dee def sax dara jëmale ko ci waa kër Sëñ Touba bopp bi dafa ne ab dof lay doon rek bi nga xam ne da nga naan xoolal ma paab ak waaxoom yeeg ay yu kenn xamul rek yaa ngi dégg baax même loolu mais loolu mbëggeel la mbëggeel googu nag yàlla def ci moom moom lay wone ci biti maanaam li nga xam ne du dëgg doo ko mën a wone waaw yàlla xiir ko nag maanaam mu bëgg ci boppam doomu aadama yi bëgg ay mbokkam di jàmbaar bëgg toujours di góorgóorlu na jëmaloo ko lu di jariñ doomu aadama moom mi toog nii lekk yul ko yàlla xéwalal wala wërsëgale ko man bir naa ne moom soxlawu ko sax maanaam tant que jox ko doomu aadama yi wala bégalu leen moom du am jàmm moom yaa ngi dégg baax li ma la wax amul dara luy matériel lu àddina wala yi nga xam ne soxla na ko maanaam mën na koo am nag teg ko foofu bu demee baax na nu mun mel baax bu ko nit jëlee yóbbu sax alhamdulilah rabil alamin waaw sama digganteeg Pape Thiam moom d'abord ak bokk la waaw ak bokk la ak amitié la kóllëre la également moo tax wax dëgg yàlla ma ñëw fi teewe fi fekkaat fi mbokk yu baax yi ak soxnaam yu baax yi di sama ay rakk ñoom ñëpp nag sans distinction wax dëgg yàlla ñu am mbégte lool ci dal gi ñu fi dal waaw dal bi neex lool wax dëgg yàlla ba ma xëyee ba léegi sax mënu maa génn ndax neexaayu dal wax dëgg yàlla muy këru mburit di këru bokk muy li ñu neex lépp daal mi ngi fi wax dëgg yàlla amuñu ci dara luñ ci naxar lu di bëggee rek wax dëgg yàlla. ñaan yàlla mu yokk rek moom xam na conseil bi loo olof naan li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyeeti jig na la. te yaakaar naa ni jig na ko kon na continuer rek noonu mu nekkee rek loolu lu baax la gis nga doomu aadama waxuma la sag mbokk ndax yàlla dafa wax ne ki nga xam ne day togg di jaay sax dama koy jox ay teraanga dama koy fay ca la muy jaay nit ñi di ko lekk kon nag nga dalal ay nit mettre leen à l'aise di leen jox lu ñu bëgg lépp loolu képp rek mat na ak pay màggal na màggal gi déjà kon loolu dañ koy bëggee ci moom muy ak borom baax nag wax dëgg yàlla man c'est ma deuxième fois ma gis ko sama yoon bu mujj bi ak bu tey bi mu nekk koo xam ne il est sans façon xam na ak mbokk bëgg na ak mbokk bëgg na diine murit waxtaanam yëpp ci loolu la koy centraliser voilà muy koo xam ne royukaay la parce que nit ki du question te dalaa mag wala ngeen moromantoo wala mu féete la rak
day am ci lu muy nekk loo xam ne yow boo ko royee mën ngaa dem ba weesu te moom royukaay la ndax bu dul dara it am naa ay xarit yoo xam ne màggandoo naa ak ñoom te ñooñu dañ may wax ci moom lu bari kon lii mu nekk nii yàlla na ko ci sunu borom gën a jàppale ci barke Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne ñun ñëpp mooy sunu Serigne waaye mooy yaakaaram waaw li mu bëgg lépp moo ko xam yàlla na ko yàlla defal waaw lii dal bi ma fi dal daf ma permettre ma xam fi sama nijaay yu baax yi ak sama mbokk yu baax yi yëpp ba ma leen ma xam la fi wax dëgg voilà très bien voilà waaw mu teg ci ne waaw loolu moom la sama benn xarit alaaji Baara Seydano day tax day gën di saawaan rek tey baawaan waaw loo gën a yaatal rek day tax ñëpp xacc loo gën a xatal nag day tax nit ñi di gedd di dem tu te retrouves seul xam nga tey jii bu kër gi neexee ni c'est parce que dafa yaatal s'il était seul avec sa première dame il sera seul avec ses propres frères et les frères de sa femme. kon nag xam nga ni kooku maanaam dara nekkul ci xolam lu dul maanaam li mu gëm mooy yàlla gëm bëgg Serigne Touba te ci loolu la fa seenee dox comme ñii di ay nijaayam ànd ak moom ñun tam ci loolu la ñu fa seenee dox di ñaan yàlla njaboot gi nga xam ne yàlla defal na ko muy ay soxnaam yàlla di ko gën a dëgëral toujours ba benn seytaane bu mu dugg seen biir di leen féewle maa ngi ñaan yàlla de man nijaayam la waaw xam naa ni bu xoolee ci maanaam am na ay qualité yi nga xam ne moom du ma ko wax mais dana ko xool ci man mais muñ même jigéen boo nekk moom da ngay muñ rek waaw ah Pape Thiam sama diggan sama rakk la sama jarbaat la sama lépp la sama mbokk la waaw sama mbokk deret la sama lépp la waaw féete ko foofu ba pare doon kilifaam daal ndax yaayam jigéen la mais te yaayam bu fekkoon góor la sama kilifa lay doon mais nag du fait que jigéen la man maay jox na ma cëru kilif te wante yaayam mooy sama kilifa bu jigéen parce que bu ma dee mag sax tuuti la may màgge xëy na ay concept ay soxnaam li ma gis ci ñoom ay nit ñu baax lañu ndax dama fi nekk ci kër gi te Pape Thiam du fi nekk yaa ngi dégg ay soxnaam fépp foo leen takk ci baax man de loolu laa gis ay soxnaam ñoom ñëpp a baax seeni doom yi waxi noppi waaw wax dëgg yàlla ni mu leen yore yal na ko yàlla ak yonent bi ak Cheikh Al Khadim jàppale bu baax a baax ñu continuer nii ba màggandoo ba seen xale yeeg yëpp màgg yàlla dimbali leen ñoom ñëpp ñu màgg ci kanamam kàddu yu mujj gi ngay mooy maanaam ñun waaw amiin waxoon nañu daaw waxal rek yàlla yokkal ak wér waaw ñun ñi nga xam ne ñoo fete mag yàlla ñu yàlla yokkal wér ñi nga xam ne ñoo fete ndaw yàlla leen yàlla yokkal bu wér. le fait que ñëpp a ngi fi yaatu na da nga fi gis Seck ñu bëgg ceeb gis fi ay ngeen gis fi ay njaween gis fi peut-être ñu sant Taal bu fi amee ñu sant Mbow gis naa fi ay uude xam nga loolu moom la ñuy wax ne yaatalal ba ñëpp xaj bu xataloo nit peut-être caam nga fiy fekk ak ja wala caam ak Taal wala yu demee noonu non ja uude la ñun tëgg yi moom uude yi ñun ñoo leen moom ñun ñooy seen patron loolu la yàlla dogal ñu sant Seck ñun ak ñoom xam nga ndeysaan bu ñu yàggoon léegi añ mën leen koo bàyyee bu ñu añee rek ñun añaale nañ kon nga xam ni neex na ba pare te loolu sëñ Mountakha wax nag day gën a neex du wàññeeku de Moussa Pape du wàññeeku de day gën a neex li nga nekk ci rek waaw li ma gis ci moom gis naa bu ñu bari gis ko ci sama bopp mooy ak baax te yàlla ak baax rek lay fay loo def ci lu bon mën na la koo jéggal boo baaxee te moom defe naa il a le sens de partage kon dañ koy gërëm bu baax waaw sama kàddu gu ma kii mooy soxna yi buñ doon def benn ñu def ñaar
wala ñu def ñett wala ñu def juróom benn sax ñoom ñoo xam mais nanu ànd nekk benn te xam ni bokk wërsëg rek la du leneen. man maay Mouhamadou Pène di nijaay ci kër gi di mag ci aawo kër gi sama wax nag fi ma koy commencé tout d'abord mooy ndeyu mbilli gi ci laay njëkkee mooy ki nga xam ne mooy seen yaay meññi leen moom daf ma jàppe comme rakk ji mu bokkal ndey ak baay daf ma jàppale ci tous les domaines ci tous les côtés ci cant gi ci moom laa koy commencé ndax moom mooy ndeyu mbilli gi ndax ni xale yi mel ci moom lañ ko gisee moo tax ñu mel ni ñu mel xale yi ñoom ñëpp li commencé ci kaw ba ci suuf ñoom ñëpp dañ ma jox cëru nijaay kenn ku ci nekk ki nga xam ne seeni mooy seen mag di fàccaam mësul jaar ci sama tur tonton Modou rek la may wax kon loolu cër la te bu ko neexoon di jaar ci sama tur te boobaa du doon dara ci man kon joxe cër moo waral loolu ki nga xam ne mooy ndey mbili gi nag nga xam ne si ni moo waral bis bi tey muy sëñ Pape kooku man moom damaa amul fayam mention spéciale parce que wax dëgg yàlla yëg na ma faale na ma bépp teraanga bu nit di defal doomu adama defal na ma ko ndax teraanga mënut a weesu yëg te yëg na ma fa yëg yam fu ma dajeeg moom bu ma ngëwalee su ma demee dama yaakaar ne daa juum kon kooku man mënumaa am fayam xam na lan laa doon ci moom ñi nga xam ne ñooy samay waajur itam taxawu na leen taxawaay boo xam ne loolu rek doyoon na bu ko defoon loolu rek doyoon na. jarul xeexoo jarul siisoo jarul rayante jarul lenn coo bokk seen lépp benn askan la même bu mbokk gi xawee sore it benn askan la benn askan rek la muy askanu ñeeño ñoom ñoo ko bokk ñun ñi ñëpp après ñu ñibbi ñoom ñooy desaat ak seen kër kon nañ defar ba mu baax ànd nekk benn am tëg nekk ay complice bëgg seen jëkkër mu gënal leen seeni frère mu gënal leen seeni wayjur gënal leen yàlla gënal leen yenante bi gi nga sab jëkkër yàlla xam na ni soo ko jaamoo bu la neexee mën ngaa bañ a julee ci bañ a woora su la gërëmee foo jublu yiiwu yàlla jub fa sa doom jaratul sax nga koy ñaanal parce que day am li mu bëgg ndax sëñ Samba dafa ne foofu la ay daaneelee rek di jëmmi jamono ju ne dama ko koy wax rax ci dolli nag moom itam mu di ma toppatoo di ma defal lu nekk solal yéreeg jox xaalis rek lenn rek dal la ma defagul ci li ñuy defal ni teraanga biye maakaa ngi nii wala caabi oto ngi nii wala caabi kër ngi nii loolu daal laa yaakaar loolu daal la ma defalagul ci teraanga mais lépp luy teraanga mas na ma koo defal muy solal yére muy cër muy joxe xaalis muy lépp saa yu ma joxee dama yaakaar ni kii daa juum màggal gii nag liñ koy ñaanal mooy ni mu koy defee nii yàlla mënale ko nu gën a kawe noonu ndax kat la Serigne Touba waxoon moom mi ngi ci yoon boobu ndax Serigne Touba daf ni woon sama bis bii kat dama ciy sant yàlla ci lott naa ci sant ci yàlla dama bëgg ngeen santale ma ci yàlla fépp fu waay nekk bu bis bu ñëwee loo man nanga ma ko santale yàlla ba pare définir ni ñuy sante yàlla muy maanaam loo man ci bernde nga def ko boo ko mënul boo mënee nga jàng xasaayit nga jàng xasaayit boo mënee jàng alxuraan nga jàng alxuraan boo mënul loolu nga def salaatu ala nabi benn mbuusu ndox sax nga yëkkati ko jox ko doomu aadama yaa ngi màggal kon Pape mii ca kaw ca kanam rek. sëñ Samba dafa ne ndey dana ñaanal doomam te yàlla sunu borom du ko nangu ñu ne ko lu tax mu ne parce que ndey dafa am yërmande ci doomam te doom ji defalu ko dara liggéeyul ko lu tax mu war koo ñaanal da koo bëgg rek ba tax mu di ko ñaanal mu ne bàyyi nag dëgër gi mu dëgër moo tax faaw doom ji sonn lool ndax mu mën koo ñaanal mu am barke. ñun àll yi ñu nekk nii dañuy yor ñaar téeméer mu mel ni ñaari junni ndekete yoo sunu barke baay rek a tax ñaar téeméer boo yor mu mel ni million affaire yi day fructueux ndeket voilà muy barke boobu mooy jaamu bi ngay jaamu say waajur kon jigéen ñi lu ñuy xiir seeni doom ci bëgg seen papa bëgg seen baay ñoom ñu wane exemple bi bu nu ko defee barki borom daara mussi bu ñu dee jàng école dañuy mën jàng bu ñu dee jàng tëgg dañuy jàng dañ koy mën bu ñu tukkee it ñooy man seeni morom parce que seen ndey da ko faa liggéey waxuma nag liggéey boobu nga xam ne sa doom day am benn 100 000 francs rek nga ne maa ko fa liggéey te dafoo fa dara
te defoo fa dara da nga fay def dara ba borom kër gi moom moom xam ni kii moom vraiment defal na ma lépp kon loolu laa rek laa di dekk waaw bu ngeen ko defee daal lu ngeen bëgg rek da ngeen ko am ndax Pape nduruwuma ko compliqué borom baax la barki borom Daaru Muxti ndax Serigne Touba nee na bis bii képp koo dendal kër nga fonk ko moom fonk ko bu déwénee di nga gis lim la rawee kon Pape moom wax dëgg yàlla ñun amuñu fayam ñun famille Ngouda Pène amuñu fayam ndax wax dëgg yàlla yoral nañu suñu rakk yor ba gën a rafet ci yor yi ndax genn golo gudd na mais lu ci tong nga yëg ko ni mu ko yore am nañ ci mbégte bu baax teg na ko fi mu ko war a teg fonk na ko jox na ko cër amul dara lu manqué ci moom kon ñun mënuñu am fayam loolu rek bu ko defoon bañ ñoo defal dara kontaan dañuy kontaan ndax nit yor na sa jigéen nga cay am lu la naqari guddeeg bëccëg te loolu dalu ko kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ne ñun amuñu fayam ñun maay wax ci turu famille bi di ko wax ni ko famille bi nee na ñun amuñu sa fay ndax li nga yore suñu rakk am nañ ci mbégte trop. présenté wul. waaw man la Modou Diop Baye Fall dëkk Canada yàlla daa dogal nag ñii moom suñuy dëkkandoo yàgg lañu wax dëgg yàlla ku ma xam ci kër googu ku ma xam fii rek presque xam nga ma foofu man ak ñoom ñoo dëkk yàgg na dëkk bu rafet wax dëgg yàlla ma jàkkaarloo seen kër ak sama place benn la kër ga daanaka benn du ma fa gan daal waaw maa am sa mais yàgg na ay at ñun la waaw fii nag moom presque wax dëgg yàlla bu njëkk sax am na fu ma daan màggale ndax samay këri goroo ngi fi sama kër ndijaay ngi ci dëkk bi mais teewul ma fi commencé màggal ak léegi dematuma fenn fii rek laay màggale ndax Pape Thiam bëgg nañu bëggeel goo xam ni teg nañu foo xam ni kenn teguñu fa te ni ko Serigne Touba diglee noonu la koy màggale ndax Serigne Touba dañu sant leen ma yàlla bernde waaw bi ñu fi ñëwee depuis barki démb ba léegi ci loolu la ñu nekk bernde jàng alxuraan jàng xasaay waaw lépp a ngi fii vraiment daal ñi ngi sant bu baax a baax di bëgg waaw ak soxnaam yi ak magam bee nga xëy moo di Kamal fii ak Canada ñoo yem ci noonu boo ma fekkee Canada presque sama place ak kër gi benn la ñu bari dañoo defoon foofu laa dëkk sax waaw moo ko sama place ñoo jàkkaarloo boo ñëwee foog may fekk. boo yaay defar télé yi xanaa waaw maay jaay télé yi foofu waaw vraiment ñu nekk ñu baax nag wax dëgg yàlla waaw. ñu ngi waaw amul benn problème. ñu ngi sant bu baax vraiment kontaan nañu suñu xol sedd na bëgg nañu waaw. depuis ñu fi commencé màggale léegi dematuñu fenn bu ñëwee fi dañuy jox lal jox ñu matelas jox ñu lépp ku fi ànd ak sa soxna comme noonu waaw vraiment dara manqué wul kontaan nañu lool ñoo ngi sant bu baax a baax di ñaan xéewal yokku ñu màggal fi ay ati at xéewal yokku ci barke borom Touba. waaw man la Adama Thiam frère Pape Thiam ñoo bokk benn baay buñ jur. kër gi moom du ma fi gan ndax xam naa biñ ko fiy sanc di ko tàmbali boobu lañ fi dala ñëw kon ba mën nañ ne ba mu doonulee dara lañ fi nekkoon waaw di ñaan yàlla nag muy continuer ba ñu dem ba di ko defee neneen ñu gën a kawee njot nii man nañu naxawal nañ fee gëj nag mais gëj gi du caagin dañuy ñëw Touba gëjug ñëw Touba la mais du gëjug ñëw ci kër gi waaw gëjug ñëw Touba la mais nekkul gëjug ñëw ci kër gi ndax jomm nañoo wàcc fenn fu dul fii parce que maanaam loolu la ñu yore kóllëre moom dañ cee du fasante kóllëre sax dañ koo ñëwewul parce que yarewuñ ñu noonu waaw ñaan yàlla nag yàlla suñu borom yokkal ko ay xéewal ñu ne suñu ñëw di fi yomb ñu maanaam ñu jàpp ci bu baax bañ koo seetaan parce que maanaam am na loo xam te ni kenn nit rek mënu ko waaw loolu la. waaw sa diggante ak Pape Thiam nan la demee parce que bu ñu gisee sama nijaay Ndiamé Thiam nekkoon na koo xam ne rassembleur la woon waaw ay doomam da leen a boole woon ñoom ñu nekk benn moo tax maanaam nam leen bàyyee woon est-ce que yéen a ngi ci tànk yi mu leen tegoon parce que moom day bëggoon na mbokk lool. waaw ñun duñ ko ñeme parce que maanaam loolu yare nañ ci lépp lu dul yoon rek duñ ko def kon dañ ko dul ñeme sax ba di ko jéem a xalaat waaw loolu moom duñ ko ñeme sax li ñuy chaque jour ñu ngi dox ci loo xamante ni moo ñuy boole di ñu nekk def benn di ñu boole benn say ci loolu daal la ñuy dox ñun. waaw asalaamaaleykum mbooloo maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di wax ni sawaay man ak moom du tey démb la woon te bis bii saa buy woote daanaka man moo mënee ñëw bu ma muul dinaa ñëw
ndax man ak moom démb la woon dëkk nañ ay at ci àll bi ay at yu dul jeex waaw ñaar fukki at ak nangam kooku xam nga ba pare nag muy sama lépp ay soxnaam itam ñëpp di sama lépp lu bokk lépp man a ñoom comme que la sëñ Touba waxoon moom ma nga ca ndax sëñ Touba dañu woon sama bis bi bu ñëwee na ngeen ma santale sa borom bi mu jógee ci tukki bi la ko wax bi mu koy wax sax sëñ Adama Gueye la yónni woon am ku mu ko booleel ni na ngeen ma santale sa borom léegi bi mu ko waxee boobu ba léegi ñi ngi ci nee na nag bu leen xeeb ganaar ba ni duma ko rey bu leen naw gëléem ba ni duma ko rey lu lépp lu waay am muy gëléem ak nag ak xar ak bëy ak lépp ne lu ci waay am te mu tolloog moom na nga ko rey waaw loolu sëñ Tuubaa ko wax moom nag wax dëgg yàlla li ma koy ñaanal mooy jàmm yàlla gën a yokk ay xéewalam may ko fan gudd gu wér ak i soxnaam ci barke Xaadim Rasuul loolu daal laa ci bëggoon a wax ne ko wér ni ko wér ni daal man bés bu nekk saa bu ma ñëwee man daanaka yàlla ak moom a tax daanaka li ci ëpp sax may ñëw ndax yenn saa yi du ma man waaw ndax yenn saa yi du ma man tey ren jii naru ma woon a ñëw yàlla xam na ko ndax tànk buy metti laa àndaloon mais sama benn xarit boo xay si daal moo ñëw kooku mënu ma ko bañ a tudd moom itam moo ñëw gaare otoom sama buntu kër ni ma foo jaar ma yóbbu la waaw ma ni naa dem waaye daal ni la biir ni kontaan naa waaw baax na nag jërë ngeen jëf sëñ Sarr maa ngi lay sant ah waaw fekke ko ren bernde yi bari na maanaam at mu ñëw mooy dàq ma paase loolu moom man biir na ma at moo xay ñëw na moo dàq ba paase waaw la sëñ Moussa Ka waxoon rek ci Serigne Touba da ko ni woon mënoo gantale du dóor ndaw du rusloo mag mënul gantaley dëkkam amul xaar ma yàlla nit du xas nit ci waa këram mi ngi nii moo ne ci moom nag kon nag jaa ngeen jëf. waaw alhamdulilahi rabil alamin aouzu billahi mina sheytaani rajim bu ma jullee ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaanal sama waajur yi jiitu yàlla yërëm leen xare leen àjjanay firdawsi man maa ngi tudd Maymuna Thiam di doomu Rama Mbegere ak Tamsir Thiam man nag li ma doon ci kër gi moom jafewu la xam maag yaayu borom kër gi ñoo bokk ndey muy sama mag yiir ñu jàppale ñu macha allah moo fi toogee di wax du ma jeexal rawatina borom kër gi ak ay magam ak ay rakkam macha allah. waaw ñun kon ñu ñëw nañ ci màggal gi ren màggal gi noo ko gisee fii kër Pape Thiam. xanaa sant yàlla rek di ñaan yàlla mu yokku comme ni muy yokkoo nii macha allah te dina yokku incha allah ndax borom kër gi tey nga xam ni màggal gi di koy feete chaque année lu mu def ren su déwénee mi ngi jéem a yokk de plus kon defe naa ni màggal fii ci kër Pape Thiam mooy màggale fépp rek fii dara du fi jeex lépp loo xam ni sëñ bi wax nañ ko utiliser ci màggal gi Pape Thiam mi ngi koy defee comme ni mu waree dina rey gileem dina rey nag dina rey xar dina rey ay ginaar Pape Thiam dina rey ay ndawal joxe ci biir koñ bi Pape Thiam dina jël ay saaku ceeb joxe ci biir koñ bi te boo weddee nga yor sa micro trottoir nga wàcc ci suuf nga xool buntu kër boo dugg dina la wax am naa ndawal am naa ceeb am naa xaalis moom noonu lay màggalee boole koog dajale ay mbokkam nag kenn desul fu mbokkam nekk fii nga bëgg a dal te ku ñëw accueillir na la bii ak accueillir bu doy waar boo xam ne bu ëllëgee da ngay indiwaat ñeneen yow kese doo ñëw da ngay ñëw indiwaat ku la neex kër gi ñëpp ku fi ñëw jàmbur ba ak ñun ñu bokk ak moom ñoo yem kepp fii ci kër gi ku fi nekk day mel ni yow fi nga dëkk dafay mel ni dangaa bokk ak moom ndey ak baay ñooruwul kenn Pape Thiam boddiwul kenn Pape Thiam xeebul kenn ku mu gis def na la comme moroom mag ak ndaw nag lii ma lay wax nag su fekkee am nga ci benn sikki saaka rek wàccal ci suuf nga doxantu tuuti ci mbedd mi nga xool ak sa micro macha allah. waaw baax na jërëjëf kon lan mooy sa dernier mot gërëmee ñoom Fatima ak yooyu rek.
sama dernier mot mooy comme ni ma ko waxoon ci commencement bi rek maa ngi sant sama mag ji bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal mu yàgg fi lool fekke lépp kenn séddale dara ginnaawam di ñaanal sama nijaay njàmme fa mu tëdd yàlla na ko gënal fii mu jóge si darajay Mouhamed di ñaanal ñëpp di ko commencé ci Kamal Thiam ak xale yi nga xam ne ñoo nekk Italie bàyyiwuma kenn Papa Thiam dañ koy bàyyi ak yàlla ñun moom dootuñu ko sax wax dara gërëm tàyyi nañ ko dañ koy ñaanal bàyyi ko suñu borom yàlla na ko yàlla ak yonent bi sëñ Fall fayal ñu ko ci darajay Mouhamed loolu rek lañ koy doy ak sëñ Modou Xabaan mi nga xam ne mooy wasilaam te mu jox ko lépp yàlla nañ ko fayal maa ngi gërëm Fàccaam maa ngi gërëm Pape Seck sama mag ji nga xam ne tamit moo fi nekk macha allah te bu nu gisee rek bëgg kontaan jabaram kontaan lu nu am bokk ñun bàyyiwuñ ñu benn yoon ñun ñàkk ñu yaay parce que ñu tànk ñoo ngi gis Fatim Bumba di gis Pape Seck rek parce que ñun ñàkk ñu yaay parce que taxawu nañu jàppale nañu yiir nañu bu ma fi toogee di wax bi du jeex mukk képp koo xam ne rakk nga topp ci Papa Thiam maa ngi lay gërëm di la sant képp koo xam ne magam nga maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér